Guy Marius Sagna dañ koo agressé Togo. muy photo bii ngeen gis xëy na photo yi bëri na lool ak ay vidéo waaye damay bañ supprimer vidéo yi moo tax ma jël ci image bi nga xamante ni moo xaw a tane pour ñu bañ ko signaler. Guy Marius Sagna dañ koo invité woon Togo. kan moo ko invité? moroomum député am ngir mu teewee réunion bu fa amoon ba mu jël fa kàddu. ginnaaw bi mu jël kàddu nag ci la ay nervi ñëwee jàppante ak moom ba gaañ ko. vidéo yi mu ngi circulé ci internet bi di rappeler ni Togo la xewe. moom nag jël na kàddu après ginnaaw bi nga xamante ni journaliste yi interview nañ ko. mu ni moom en tant que député Sénégal ak député CEDEAO ñu koy def lii ana sécurité mu koy ñaawlu lool. mu ni kon population bu Togo nekkuñu kon ci sécurité ginnaaw lii mu ngi am. muy wax ni nag lii waxoon na ko ci am ndaje moo xamante ni CEDEAO ñu ngi ko doon def yu mel nii muy am ci yenn pays Afrique yi. ginnaaw loolu ministre de l'intégration et des affaires étrangères bu Sénégal def na communiqué di ko ñaawlu lool. mu nekk nag loo xam ne dañ koy ñaawlu lool. lu mel ni am réewum Afrique Sénégal ak Togo lii xaju fi. gis naa nag ñoo xamante ni ñu ngi koy rafetlu lool naan félicitation waa Togo. yaakaar naa ni ak lu métti ak politique bi tamit ku nekk am foofar bu ñu yéene lu ñaaw suñu doomu réew. ndax Guy Marius Sagna kenn mënu koo génne Sénégal. principe yi muy xeex principe yu mu gëm la. ku xam Guy Marius Sagna xam ni ku yàgg xeex la li nga xamante ni tey jii nii tubaab yi ñu ngi koy def sunu réew. kon xëy na tey bu nekkee ci mission boobu ay nervi yoo xamante ni ñu ngi Togo bëggoon a jël bakkanam ak loo ko bañ war nga ko mën a support. man de damay ñaawlu acte bi lool. ku mu doonoon ku la jege dina la métti. kon ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. te aussi waa Togo ñoom tamit ñu xam ni li ñu def nii rafetul. nañ jéem a rataxal Sénégal ak seen réew moo gën que ñuy def acte barbare yi nga xamante ni yaakaar naa ni opinion internationale bi war nañ cee wax. ndax tey jii bu ñu jëloon bakkanam tamit dina gën a ñaaw. waaye alhamdulilah ginnaaw bi nga xamante ni fii mu tëdd nii mu ngeen gis nii mu ngi ci hôpital gars yi jël ko en charge ngir xool wér gi yaramam. gars yi acca yéen tamit seen réaction ci vidéo bi acte bi nga xamante ni def nañ ko Guy Marius Sagna fële ca Togo lan moo ci seen xalaat. te boo leen commentaire ba pare ngeen abonné ci sama compte TikTok ak ci sama chaîne YouTube DOS.